salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. bismillah barke borom Tuuba yaa xayra munsilin waqa bi asbala wa xayra munsilin xabaabi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa barke Cheikh Abdou Lahad. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nu nuyoo ak di siyaar ak di ñaanal Cheikh Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, noonu it lañ koy ñaanalee bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Xadi, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu borom Touba képp ak mboolem njabootu Cheikh yi borom Touba yi. mbokk yi di santaat bu baax ci dikkaat ak yéen ci sunu yoonu màggal numéro juróom-ñetteel bi, fas yéene ko ànd ak yéen, waaye di leen jaajëfal ak di leen safoo ci bàyyi xel gi ci mbooleem suñu xeeti plateforme yépp. yoonu màggal ñu ciy waxtaani sëriñ bi, rawatina liggéey bu rëy bii di tukkeel bi nga xam ni moom la tukki woon moom sëriñ bi ba am ci ndam, ba bis bi waral bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal. mbokk yi ñu ngi yamoon ak yéen ci sëriñ bi jële gi ko tubaab bi fas yéene jële fi nga xam ne mooy Ndar yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru, te di ko def loolu ñuy wax transféré ko ngir fas yéene ko exilé bi. ci suñ jotaay bii wees waxoon naa leen sëriñ bi mu duggee ci saxaar gi rek dafa daal di toog. bi mu toogee kenn ci soldaar yi moo ne ko da ngay jug taxaw, ndax yow ab prisonnier nga, dañ laa jàpp, da ngay dox, da ngay taxaw ba keroog ñu yeggi Ndakaaru. loolu la sëriñ bi doon wax ne maa ngi ànd ak gaa yu baax yi muy ahlu badar, ndax waxoon na ne fa wattu amri bi mubqihum di ma ahli badri bi leen tiraa yi. waaye jamono jooju may ànd ak ahlu badar gis leen ci sama wet, ñu ànd ak man biir ak biti, booba noonu yàlla yi ñoom jàpp nañu man seenu prisonnier la. mooy li muy wax ne asiru mahal abrari hiina asiru wa sannal hidahani hunaka asiru. foofii nag ci bisub alxamis gi mujj ci weeru gàmmu di 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu la sëriñ bi bàyyi ko foofu nga xam ne mooy Ndar. kon loolu day firndeel ne sëriñ bi def na diir bu yàgg ci biir Ndar, te dara waralu ko lu dul ñi ko doon tuumaal di xool ci yan pexe lañ mën a sukkandiku ba mën a def seenu liggéey te mooy sànku ko ca lanu jàppoon ca jooja jamono. moo tax 20 fan ak benn ci weeru màggal di safar la sëriñ bi yegg si fi nga xam ni mooy Ndar, ba 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm tombeek le 13 août la sëriñ bi yegg si foofu, ba le 18 wala 19 septembre la bàyyi ko Ndar nag jëm Ndakaaru. bi mu yegg si Ndakaaru moom sëriñ bi nee na tàkkusaani suuf la yegg si Ndakaaru, mooy laata timis di jot. te it alxamis boobu sëriñ bi daf ko yendoo woon a woor ba bi mu yegg si Ndakaaru. bi mu yeggsee it yeggsaale ab koor boobu nga xam ne moom la wooroon moom sëriñ bi. ba mu yeggsee it ñu xamal ko ne ko bërëb bële mën nga faa yegg ngir dog sa koor, waaye mën nga faa wéyal ak sa jaamu yàlla. muy nit boo xam ne sëriñ bi nee na nam mel ci melokaan kenn du fa dugal loo nar ci moom jàmm, ndax lépp luy sobe ak lépp luy tooke lu mën a faagaagal doomu aadama lépp dajale nañ ko ci biir boobu. waaye ñoom ci seen biir it xam nañ ni pexe yi ñu may jéemal am na lu may aar, waaye loolu di ma aar nag ñoom yéem na leen te xamuñu lan la. ci lañ waxee ne téere bii mu yor ci loxoom muy kaamilub alquran bi
bu mu fexee ba tàqalikoo ak moom luñ bëgg ci moom ci bëgg koo lor bu boobaa loolu dana jàppal looloo taxoon ñu jàppoon nag ngir nangu kaamil bi nga xam ni moom la sëriñ bi yor ci loxoom biñ koy xëccoog moom ci loolu ci lañ ko bumaxee mu dugg ci biir néeg boobu nga xam ne day mel na ci misaal buñ ko doon misaal dañ naan danoo xool ni jëmmi sëriñ bi toll ñu xaymaa ko noonu natt néeg bu toll noonu nga xam ni bu ci duggee du mën a wëlbatiku du mën a sëgg du mën a toog du mën a def dara taxaw rek lay mën a def sëriñ bi nee na biñ ma bumaxee ci néeg boobu nga xam ne vitesse bu metti la sëriñ bi duggee ci biir néeg boobu buñ ko bumaxee nee na tànkum ndeyjoor bi ma njëkk a teg daa jam ci ak weñ ba sar ci kaw mooy lu mel ne ak ràbbu baalu ko ñuru ci la teg ab tànkam waaye nee na taxut ma saalit ndax bàyyi xel ki may liggéeyal ak lim ma jaral saalituma benn yoon di yeexal ba ca des waaye dama gaawal tànkub ñaareel ba ngir tàbbi ci biir ñu buux ma ca daal ma cay tëj ma nekk ca biir néeg boobu la biir néeg boobu ba ma fa tàbbee rek ca booba ba ma ko xalaatee rek dama naaroon a jël jaasi ba fetal ñëw jihaat ak noonu yàlla waaye bu ma bàyyee xel rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak dalal gi may dalal ci laa daal di bàyyiwaat loola des fois yi nag da ngay dégg firikat yi sax dañuy firi ne saa bu ma fàttalikoo guddig Ndakaaru ga waaye du ba saa bu ma ko fàttalikoo mooy ba ma ko fàttalikoo la ndax sëriñ bi daa génn ci ak njàmbat mujj sax ci ak sant mooy li muy wax ne saqaltu bi shukri ani shikaaya moo tax la muy firi dëgg-dëgg mooy ba ma ko fàttalikoo ca boobu ana lu sëriñ bi fàttaliku ca jamono jooja ba waraloon mu bëggoon a jël jaaseem jihaat ak ñoom waaye sallallahu alayhi wa sallam dalal ko mooy bis boobu mooy bis bi njëkk boo xam ne waxtu julli jot na te sëriñ bi mënta jël ab jëm sëpp ko ci suuf loolu yi moo doonoon li nga xam ne moo doonoon jàmbatu sëriñ bi ca booba ci liñ nar a seen tuddee ak jàmbat yoo xam ne ci jëmmi boppam la waaye sujjóot gi muy sujjóot di toroxlu jëm ci suñ borom ñàkk a def gi mu ko ñàkk a def ngir xañ giñ ko xañ loolu yóbbu woon na ko ak bëggoon a fipp ci digganteem ak noonu waaye nag day mel ni suñ borom subhaanahu wa taala fay na ko ca ndax tey fii ci Ndakaaru boo fi dikkee fekk fi ay bërëb yoo xam ne waxtu wu jot lu ëpp ay junni nit danañ fa sujjóotal yàlla te liggéeyam bu rëy boobu moo ko mayoon moom sëriñ bi néeg boobu nag fa la def guddik alxamis ca boori ndogu di bëgg a jot lañ ko fa dugal mu fanaan fa ba mu xëyee nag ci biir néeg boobu mu nekkoon moom sëriñ bi nee na xatoon na ci man lool metti woon na ci man lool waaye ma jàng fa ñaari aaya yi nga xam ne day ubbiwaati muy ñaari saar yi muy soortu Baqara ak soortu Ali Imran nee na moom laa fa jàng mujj néeg bi yaatu ci man lool sama xol féex lool ma amul dal lool néeg boobu falaa fanaan ba xëy àjjuma ci leen ma génnee ca néeg boobu nag daal may dugal ci gaal gi nga xam ne moom ma war a yóbbu gaal googu falaa yendu bis àjjuma booba muy bis bi njëkk ci weeru rakk ci gàmm ndax alxamis googu di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ca weeru gàmm dafa dogal séentu bu njëkk ba ca la weeru gàmm wa jeex sëriñ bi nekk ca àjjuma googu ca gaal ga fala yendu fala fanaanaat àjjuma gi bët set di samedi googu fala ko murit ya fekk taalibeem bu mag ba muritam bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñenn ci taalibe yi waaye di fa jooy yu metti foofu it nag la tukkeel àdduna taalibe yu bari mooy bokkoon na ci jumtuwaay yi sëriñ bi yim daan yor am na ci gaal goo xam ne daawu tege ci suuf fu mu jëm dañ ko daan yenu baa sax buñ ko dee tege dañ koy teg ci fu kawe waaye daawu tege ci suuf
bi ñu yebee bagage ci sëriñ bi yëpp ba mu des gaal googu sëriñ bi taxaw ngir ñu yen ko gaal gi loolu nag tukkal na àddunay taalibe yu bari ci taalibe yu sëriñ bi ci jamono jooju ba mu indi leen ak njàqare xol waaye nag foofu la fay dalale waatum xel rek mooy la sëriñ bi waxoon sëñ mu dem bis ne ko mu dem mu ne ko Mbàkke mu ne ko alam tara anna al fulka tajri fi l bahri bi ni'matillahi li yuriyakum min ayatihi inna fi dalika la ayatin li kulli sabbarin shakur ana nu ngeen koy firee sëñ mu dem ca dégg ga sëriñ ba ne ko Mbàkke xanaa nga dimbale ñu ci ba fun ko waxati ñu xam sëriñ ba sëriñ ba joxal boppam ne ko aaya boobu maa ko taxuñu saa borom da ne alam tara xanaa gisoo annal fulka ndaka pake bi tajjiri mi ngi daw fil bahri ci waaxu Ndakaar yi bi ni'matillahi ànd ak man xaadimu rasul mi xéewal yàlla li yuriyakum min ayatihi dama leen a fas yéene woon kawtee fi yàlla inna fi zalika nekk di ci sama dem géej gi ayatun waare yoo xam ne bët du ci tege làmmiñ di ko tudd xalima di ko bind waaye li kulli sabarin ñel na koo xam ne bi may dem met na ci sa xol nga koy muñ ñu ñu gisee sa xol yaa ngi sant mel ne loolu nag mooy la sëriñ bi waxoon sax sëriñ ma bañ bi ba ko maam Thierno yebale ne ko boo demee neel Thierno damay liggéey bu ma dikkee ngeen añ waaye ca foofa taalibe yëpp amoon njàqarem xol ngir seen waa ji nga xam ne moom lañu miin moom lañu xam mooy wéttali seenu ruub moo ngi nii di dem xamuñu fan la jëm xamuñu kañ la xamuñu ndaka la xamuñu lu ñuy def waaye sëriñ bi moom min waroon a dalal ci saahir bu doon mbirum nite rek dañ naan moom lañ waroon a dalal waaye moom moo doon dëfal taalibe yi ak di leen dalal ci la gaal gi deqee nag ci biir gaal googu bato boobu it ci lañ ko booleeg nag woowu nga xam ne doon nañ ko wax nag weet sëriñ bi moo ko nettali boppam ci bi nga xamee ne ñëwaat na ba nekk njariñ am na bi sax ñu ko laaj ne ko nag woowu ñu boyaloon mu riir daw jëm si ci yow ndax bi muy yegsee ci yow bi muy riir jëm si ci yow loolu ñuy wax ci defandoo ci la waxoon ne Ahmadu Mbakke mooy jaamub yàlla boo xam ne lépp lu tàbbi ci am xelam lu dul yàlla mu al kon sëriñ bi am xelam sax daaw ci xalaat lu dul boromam subhanahu wa taala gaal ga deqi nag bi mu deqee foofu ci Ndakaaru di la ñaareelu fan ci weeru rakk ci gàmm ci la daal di nag di le 21 septembre fa gaal ga njëkk a taxawaat nag mooy fii nga xam ne mooy Conakry dañ koy wax Guinée Conakry gaal gi bi mu taxawee foofu it am na saalum bu fa dajeeg sëriñ bi ñëw di ko siyaare si ne ko damaa dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon te dana jaar fii moo taxoon ma ñëw di la fi dàkk si ngir siyaare si la sëriñ bi nee na ci saalum boobu sax ci laa xamee ne Gabon lañ may jëmee waaye bi may dugg ci gaal gi ak lépp xaw ma fan laa war a dem ñu ngi ma yóbbu waaye xaw ma fan laa jëm nee na saalum boobu siyaare ma daan ne ma damaa bëgg nag nga ñaanal ma te dénk ma sëriñ bi ne ko li ma lay dénk mooy xamal ne mboolem xeeti xam-xam yi am njëriñ yëpp mi ngi daje ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam daan ne ko lépp lu waay di wut te jaarewu ko ci laa ilaha illa allah du am la muy wut te bakkanam dana ko wommat te du ko yóbbu fudut ca safaanu ajjana daan ne ko képp kuy wut yàlla yi te jaaree woo ko ci muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam la muy wut du ko am te it du ko wommat jëme ko fenn fudut ca safaanu ajjana daat koy ñaanal saalum boobu daal di tàggatoo foofu sëriñ bi daal di sant lool ci dénkaan li ko sëriñ bi jox daal di bàyyi foofu sëriñ bi foofa nag la gaal gi daal di deqeewaat jóge Conakry war a dëgmal fi nga xam ne mooy Gabon kon mbokk yi fii la ñuy taxaw ak yéen ci suñu numéro juróom-ñett fii gaal gi war a départ fii ci Conakry jëm ci yeneen i dëkk ba fa ñu yóbbu sëriñ bi
kon noo ngi leen di dig daje te di leen jaajëfal ak di leen sant ci suñu beneen numéro te di leen wax jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi